dépassé waat ci yoonu yàlla ni ngeen ko dépassé na leen ko sax te suñu borom it maanaam jëf ji waaye jëf ngir moom dana la ko fay tayit dana la ko làqal fa nga xam ne loxol yàqkat eggu fa rawatina weeru màgg yi ñu jublu muy weeru koor muy weeru jëf lu baax ak weeru dimbalante weeru jàppalante waaye dajale ci saw ñaq jëme ci daara jëme ci toolub yàlla bu yaakaar ne mukk la nga jël def ko ci toolub yàlla loola daa sànku suñu borom nag buur bu am fulla la te la ma la wax ci suba ne la kum nur dafay du la bàyyi nga di ko jëfal du ñëpp am alal waaye du ñëpp a mën a dundale ci yoonu yàlla ñuy dundale ci yoonu yàlla ñu yàlla tànn la ñu jël seen alal di def ci yoonu yàlla waaye jëf ji daal maa ngi leen di seedeel ne rëy na ci man àgg na ci man foo xam ne yàlla rek laa koy seedeel kon nag ñu ngi ñaan yàlla suñu borom jëf ji masa nangul ab jaam yàlla na dugalal leen ci seen jëf ji jëf ji masa gërëmal ab jaam rek yàlla na dugalal leen ci seen jëf ji waaw ñu ngi sant nag baax tey jégalu baax amuñu woon yéene jëlagul taw waat waaye gannaaw dégg nañu ko rek ñu feeñal suñu yéene ndax bokki taalibe yi ñu wax ba exwaat ci ñun rek daanaka kii mooy jëwriñ ñi daara ji moo yor kàddu geeg yëpp moom waaye nañu fii rek suñu sojo waaw kay bismillah sëñ waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñuy nuyoo képp ki fi teew ñoo ngi jël nuyoo bi di ko teg suñu loxo suñu papa suñu xarit Serigne Issa Sarr mu tegal ñu ko ci loxoy Serigne Khadim Gueye bon tey suñu ñëw fii moom lenn rek boo ko waral dafa am benn association boo xam ne si man maa doonoon njiit li mooy ñii ngeen gis nii ñun ñooy ànd ci liggéey bi association mi ngi tudd ànd jëfal doomu daara yi ñu sosoon ko ci weer yi ñu génn mais yàlla dogal tey bu doonoon suñu première édition voilà bi ñu waxtaanee nag ba ne nag dañoo bëggoon a dox ci dimbale daara yi ñu amoon xalaat chaque weer ñu def ay cotisation lépp lu waaye am dalee ko ci 1000 francs wala lu ko ëpp ñu dajale ko sa ñaari weer yu ne wala sa ñetti weer ñu dajale lépp xool luñ ci mën a am ci ay bagages ñu tànn benn daara ci Njaañ yóbbu ko fa noonu daal lañ ko fas yéene liggéeyee ba fukki daara ak ñett yëpp mat ci Njaañ bi ñu waxtaanee aussi tamit ñu ne woon dañuy xool daara bu ñu ko war a njëkkee ci Njaañ waxtaan bi xawoon naa yàgg tuuti rek mais dañoo dem ba ci biir ma ne est-ce que duñu njëkkee daara seen xarim comme que dañoo bëgg a liggéeyal yàlla rek te ñëpp a yam defe naa ne jaratul ñuy xool kii lañ ko war a yóbbu wala kay nañ njëkke fenn rek incha allah bu liggéey yàlla mën na def ñu matal lépp voilà loolu moo doonoon suñuy tànk tey voilà ñuy sàkku ñaan bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi ñu sumb suñu borom kàttanal ñu lépp luñ ci bëgg ak nit ñi ci def seen doole ak ñi ñu àndal ñëpp yàlla matale ko voilà kàddu bi moom xam naa du gudd dañuy jox ñi ñu àndal rek incha allah rabbi kàddu bi incha allah jërëjëf. salaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi nuyoo di ziyaare waat bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi sëñ xarit bi mii ñu fekk si tey nga xam ni képp kuy dégg suñu kàddu ci Njaañ ak lu ko wër laajteetuñ ko kon ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar di sàkku it ci moom ñaanal ñi nga xamante ni dañ di ay ndaw te jóg jëmuñu ci lu dul yoonu yàlla ndax kat ndaw ñi bari na loolu léegi ñu ngi jëm ci lu ne ñu ngi dugg ci lu ne kon nga la waay jërëjëfati yéen ba leen yàlla xiree ci ngeen jóg jëm ci daara ndax daara moom liggéeyal yàlla la te liggéeyal yàlla moom ku ne xam ne yàlla mooy fayal boppam kon Tafa mii ak ñi mu ko àndal ñu ngi leen di ñaanal yàlla kàttanal leen dooleel leen ba lii ngeen sumb tey indi lii bu déwénee ngeen toog dajal ba mën a sumb lu ko raw yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko def di leen ñaanal nag ngeen te seytaane tamit
ndax ku ne xam na ne yoonu yàlla yëngu ca daa xaw a diis lool ba da ngay faral di dégg ni boo ci commencé yëngu ñu bari seeni xel day nekk ci du àgg am na sax ñu la koy wax ngay dégg ndax daam luñ ca xam ndax dafa diis gi mooy da ngay tës saytaane lool doog a mën a matale man ngaa commencé waaye da ngay tës saytaane doog a àggale kon yàlla na yàlla def ngeen tës saytaane ngeen jublu ci nag jublu ci ak Pastef ndax Pastef dëgg moo ciy dox ndax da ngay dem ba yow ci sa bopp du nit ay wax ak yow de waaye sam xel mooy wax ak yow di la wax ni Tapha lii nga yóbbu tey jii de xajoon na fii de yéen lii ngeen dajale xajoon na feneen de mooy saytaane kon yàlla na ngeen ko të ba lépp lu ngeen ci dajale rek nii ngeen ko commencé rek seenum xel dem ci àggalee ko ni ñuy jéggalu ci kàddu yi nag yëkkati gi donte mënut a ñàkk bett nanu tamit waaye ndigal moom ñun jëfee rek lañ ci xam kon sëriñ Xaadim xale yaa ngoog dénkaat nan leen nga ñaanal leen ba lii ñu sumb ñu tëj saytaane ndax gay xam nañ ni man nga ko yàlla jàppale la ci yàlla na ko yàlla def suñu xol sedd na lool jërëjëf di mbokki taalibe yi ñu dellu rek di santaat yàlla bu baax a baax a baax di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul baax a baax di rafetlu bu baax a baax daje bii nga xam ne dajee nañ ko te dara waralu ko lu dul liggéeyal alxuraan kàddu yi nag Sëriñ Issa Sarr mi nga xam ne daanaka mooy suñu kilifa di suñu lépp waroon a jiite liggéey bi waaye moom day bëgg a nëbbu ci lépp ndax jëfam ju baax kon ku mel ni Moustapha tey ànd ko ñi mu ko àndal ñuy ay nit ñu baax di doon nit ñu am xalaat yi jëmee ko ci xalaat bu rafet ndax moom bi mu xalaatee lii yamale wu ko ci boppam daf ko ubbil bureau ubbil ko groupe ànd ci mbooloo mu yaatu ñii nga gis ñu ànd ak moom te ñii ñenn lan ci mbooloo mi te jubluwuñ ci dara lu dul liggéeyal alxuraan wallahi lii sax nga gis nii dañ koy def rek ngir ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom topp ci ginnaawam ngir ñu xam ne li nga leen doon jox fii lañ leen ko defal waaye moom mii sax ak ñi mu àndal image bi gën a lu leen yow mii ñu fekk si it noonu kon lii ñoo ngi ñaan sëñ bi nga ñaan ci tàmbali bii egg ba faw ba yéene ji ci xol yi ak bëgg-bëgg biñ ci am suñ borom may ñu def ci lu kawe njort ndax am nañ ci yéene te teraanga junu fi indi nawunu ko buñ sañoon indi fi lu ko ëpp kon nag noo ngi sàkku nga ñaan ci suñ borom bi ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim eggale kook alhamdulilahi rabbil alamin te yàlla suñ borom def ci ndam yu bare ndax ñu am yéene ci ne ñi mu àndal nii mooy ñenn ci waa bureau bi nga ñaanal mbooloo mi yëpp suñ borom bi def ci ndam yu bari ñoo ngi la koy dagaan jërëjëf. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaara di rafetlu bu baax liggéey bi jëf ji ngeen jëf mu nekk lu am solo loo xam ne man na ne li ko suñ bi waxee léegi rek ku suñ borom na ma dimbale rek moom lay xiiri ci jëf ju mel nii ndax lépp lu ngeen am bu ngeen gestoo wala ngeen xool dañuy gis fi lu ko ëpp li foofu waaye bu ngeen xoolee fu mu koy def rek day mel ne day wuute ak barab yu mel nii def lu baax nag musa ndaka jekk mu mos a baax maanaam mu mos a di am solo nekk loo xam ne si ne lu war jullit bu nekk la waaye it li mu baax am na jamono yoo xam si ne ci lay ëppee solo ci lay gën a baax ndax suñu borom moo sàkk lépp moo sàkk jamono yi sàkk bis yi ak weer yi waaye dafa am nag yoo xam ne da cee tànn dinañ cee tànn nga xam ne si ne boo ci defee lu baax day gën a ëpp solo fekkoon da nga kaa def si benn jamono bu dul booba lu mel ne weeru koor nga xam ne ñu bari dañ koy taamu di ci fësal seeni ndimbal waaye jëf ji ngeen def nekk na lu am solo loo xam ne am na ci mbégte kontaante am si yaakaar loolu dina suñu borom dana ko nangu ndax fi ngeen ko indi béréb la boo xam ne si ne ñi fi nekk li leen fi bàyyi lépp mooy alquran ak sax ngërëmal yàlla kon yaakaar naa képp koo xam si jël nga sa ñaq sa alal def ko si ñoom mën nañu am yaakaar ne suñu borom dana ko nangu te dañuy gis lu ko wéy seen jot kon ñi ngi sant bu baax a baax a baax xëy na kàddu yi du bari waaye ñi ngi sant di ñaan suñu borom mu nangu jëf ji ful ko te barkeel ko
li ngeen si yéen ko xam waaye suñu borom man am kàttanam mën na lépp yaan suñu borom defal leen ci lu kawe seen njort barke Sëriñ Tuubaa fi ñu bëgg àgg daal yaan suñu borom defal leen tawfeex benn àgg ci fu kawe seen njort ñu ngi jégul baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. suñu borom mos a gërëmal ab jaam rek yàlla dugal leen ci saa borom mos a nangul ab jaam bu rafetoon rek yàlla dugal leen ci sant nañ ci bu baax gërëm nañ ci bu baax alhamdulilah jiitum xëy na yàlla yàlla fay leen kenn ku ne na fas ci xolam jàng ñetti Faatiha ñetti ayatul kursi ñetti falaq ñetti naas ci ko salaatu ala nabi bu
billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum sëñ Ousmane ñoo ngi lay ziar bu baax di ziar dong yi ñu fi fekk xam naa ñëw yi moom bett na la ndax wóowuma la ay olof danaan booy seet sab sëriñ da nga ko bett voilà bett gi nag tey moom daa wuteeg ñëw yi ñu fi daan ñëw ñi nga gis ni benn association la bu yàlla defoon ma jiite woon ko ànd ceeg sama nijaay ak samay mag ñi ma àndal ñëpp ci bureau bi lañ bokk association mi ngi tund ànd jàppale doomu daara yi ñu sosoon ko weer yee ca ginnaaw doon dox ci yóbbu ay ndimbal ci daara yi nekk ci Njaañ yëpp waaw yàlla defoon ñu amoon ay matériel ñu waroon a séddale ci ñaari daara waaw léegi nag moom yàlla def ñu am ay bagages yoo xam dañ la ko jagleloon waaw lenn li ci association bi la jógee lenn li man maa la ko jox àllarba ndax ku ma xam-xam ne fii jëlee naa fi lu baax daal wax dëgg yàlla voilà loolu moom ñëpp xam nañ ko sama digg ak yow waaw moo taxoon ma ne woon nañ ñëw indil la matériel yi voilà di sàkku ñaan bu baax a baax yàlla defal ñu tawfeex ci association bi ba suñu yéene ñu matale ko incha allahu rabbi ñi ñu àndal ñëpp ci bureau bi lañ bokk ñu ci ginnaaw waaw ak ñee toog kee mooy suñu yaay Sidi Gaye moo nekk ndeyu daara yi ñi ci des ne ay conseillers lañ ñi ay conseillers lañ waaw ñun ñëpp ñoo ànd liggéey bi salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Moustapha ñu ngi leen di nuyu baax yaag sëñ Issa mi ak sëñ Papa Gueye ak sama mbokk yi ci gannaaw soxna Sidi Mbale ak mbokk yële ñu ngi ak sëñ Bunaama Ñang ñu ngi kontaan bu baax a baax ci li ngeen def daal rëy gi mu rëy moom ci suñu xol mënuñu koo sax wax xanaa dañ leen di bàyyeeg yàlla ak suñu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi tax ngeen di jëf ak alxuraan ji tax ngeen jëf suñu borom fayal leen boppam di wax kontaan nañ fokk fa li nekk suñu xol yëpp daal mënuñu koo génne ndax fii jamono toll ci ay xar-xar ku yëkkati la gën a néew jox la ko rek amee ko cant gu rëy rawatina nag mu déplacé ñëw fekk la fi nga nekk dimbali la ci sa liggéey kon loolu mënuñu ci lu ñuy kontaan ci lool di ñaan lu ngeen man ren rek déwén yàlla nga mel lu ko ëpp yàlla na dem ba kenn li seen yéene kenn ku ne mën koo defal boobu di ñaan suñu borom guddal seeni fan wéral seeni yaram barkeel seenu njaboot te defal leen xéewal goo xam ne si moom du ngeen ñee kenn ëtt nag alaxira jaay Seydina Muhammadu Xaadimu Rasuulihi ñi ngi gërëm ñëpp seen ñi ngi ko waxee ñëpp soxna si mais itam moom naka jekk moom ràññee nañ ko bu baax xam naa ko bu baax ak sëñ Moustapha sëñ Issa ak yéen ñi ñëpp sëñ Papa Gueye ñoom moom bëkk démb rek ñoo bokkoon nekk fële ci sëñ Saliou moom foo ñii ñëpp daal mooy foo leen seen ci doo leen fekk ci lenn lu ñu yëngatu loo xam ne si dañu leen ci xeebe loo xam ne lislaam loo xam ne si lu lislaam gërëm rek ci la ñu nekk kon daal ñi ngi leen sant bu baax di leen ñaanal fan gudd yooyu yëpp ak xéewal gu bare bari barke borom Tuubaa kontaan nañ lool waaw jërëjëf suñu sax
ki nga xam ne moo ci sa wàll ko defee ñu jox la ko waaw ñun daal xanaa moom li dañuy bàyyi yàlla rek suñu borom faj seen aajo ane moom jeexalu dara te lim yor yëpp jaam ñee ko moom yàlla na leen ci def lu kaw seen jot rek waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf